ngi ziar mbokk internet yi góor ak jigéen mag ak ndaw bëri ñu ñuy laaj lu leen dimbali ci luy saafara hémorroïde waaye li ñu njëkk a joxe conseil boo xam ne ci côté alimentation parce que nit ki boo ko waxee lu koy faj te xoo ko lu muy moytu tam du gaaw a wér ndax dañuy gis ñu bëree bëri dañuy wax ne fajoon nañ hémorroïde fu bëri duñ am résultat gis ñu bëri hémorroïde daf leen di jàpp ba rendre leen impuissance wala infertile am ñu bëri daf leen di jàpp ba delloo seen awra ba mu tuuti te hémorroïde benn nit ki bu ko amee nay fexe di naan ndox mu bëri bu mën a def sport aussi dina koy dimbali na fexe aussi ba di moytu seere ndax bu ko amee sax day dëkk di seere mais am na ci alimentation loo xam ne mën na waral seere bi ci moom deñ fexe bu bëril di lekk ñam yu am fibre comme tey lu mel ni clémentine wala orange Maroc bi yooyu bëri na fibre wala fexe ba di utiliser lem lu bëri wala tàndarma yooyu di njëkk ci biiram daal bu ko defee su xëyee itam ak lu mën a am na naan ndox benn diir avant muy ndékki bu ko defee loolu yëpp dana waral ci moom du ko hémorroïde du ko sonal bu ko defee ki am hémorroïde bokk na ci lu koy dimbali lu mel ni di def thé fenugrec lu mel ni ki thé gingembre ak citron ak miel yooyu yëpp ay astuce la yoo xam ne baax na ci ki am hémorroïde mu soulager ko ak itam thé boobu mooy wax thé gingembre citron ak miel ñu bëri aussi dañuy wax ne dañu am problème mu sperme boo xam ne du am qualité thé boobu bu ñu koy faral def dina leen may qualité bëril tam di naan meew verge bi daal meew burdel ak yooyu dana tax nit ki du bëri lu muy constipé kon yooyu yëpp dana dimbali nit ki ba nga xam ne dina ko saafara dina ko jàppale dina ko soulager en même temps aussi dina waral aussi dootu am problème mu ndax fi ne bëri na ko am problème mu impuissance fekk ne constipation bëri moo koy def te constipation bëri dafay causer hémorroïde yooyu yëpp ay baaxee la ñu leen di baaxee ndax tey dañu ñëw uniquement pour waxtaan ci côté feebar yi nu nit ki di moytandikoo yenn feebar yi ak nu muy def ba yenn feebar yi saafaru kon dañ yemale foofu ba beneen jotaay incha allah ñu indiwaat yeneen